asalaamaaleykum sama gaay dal leen ak jàmm si Yamli Khatek tey damay ñëw ak yéen si benn pari boo xam gars yi dañ ma koy laaj muy MT tiré fin bii nii ngeen gis nii gars yi bëri dañ ma koy laaj ma ne xaaral ma def si vidéo expliquer ko benn yoon quoi mooy loolu pour yenn jouer line bet sama code promo EGO 221 la waaw boo ko dugalee da ngay am bonus ba 65 000 francs loo dugal tamit dañ lay may lu tolloog loolu bonus 100% chaque lundi ak mercredi bonus 100% waaw jaa ngeen jëf te line bet ak xbet ñoo bokk fonctionnalité ay waaw mooy loolu léegi pour MT tiré fin boobu noonu ngeen gis ni yomb naa comprendre quoi léegi boo duggee temps réglementaire bi boo wàccee di nga ko gis léegi boo ñëwee ba ci MT tiré kii bii nii tiré fin boobu noonu ça veut dire que danga lay defal V1 tiré V1 ñëw defal la X tiré V1 defal la V2 tiré V1 V1 tiré V1 mooy maanaam équipe 1 bi boo gisee MT mooy mi-temps fin boobu mooy rencontre bi quoi V1 tiré V1 bi ça veut dire que équipe 1 bi day gagné première mi-temps bi mais mooy gagné rencontre bi équipe 1 bi day gagné premier mi-temps bi mais mooy gagné rencontre bi quoi bu gagné premier mi-temps perte rencontre bi mooy match bi quoi day doo gagné da ngay perte X V1 boobu tiré V1 bi mooy équipe 1 bi day match bi day niil premier mi-temps mais deuxième mi-temps équipe 1 mooy gagné waaw mooy Salzbourg mooy gagné deuxième mi-temps bi mais premier mi-temps bi match bi day niil V2 tiré V1 mooy équipe 2 bi Brest boobu noonu moom mooy gagné deuxième mi-temps bi premier mi-temps bi lay gagné mais match bi lan koy gagné match bi maanaam day gagné premier mi-temps match bi sax wurta niil dafa war a gagné match bi est-ce que xam ngeen fi may wax match bi dafa war a gagné match bi pour nga mën a gagné mooy V1 tiré V2 bu gagné deuxième mi-temps bi rek xam nga mën naa dóor 1-0 moo gagné deuxième mi-temps bi mais gagnéwul match bi da ngay perte kon faa mu dóor 2-1 deuxième mi-temps pour mën a gagné match bi waaw bu gagné deuxième mi-temps bi te gagnéwul rencontre bu gagné deuxième mi-temps bi te gagnéwul match bi da ngay perte waaw V1 X boobu mooy premier mi-temps bi équipe 1 bi mooy gagné mais match bi day niil maanaam mooy day gagné exemple match bi day gagné 1-0 exemple deuxième mi-temps bi mu nekkaat 1-0 exemple deuxième